mbokk yi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés ko na si notification te partage lien bi ngir mbokk taalibe bi mën see jëriñ. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw ba ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di ziyaare yéen ñi ñu bàyyi xel ci Katib TV fu ngeen mën di nekk ci réew mi ak si bitim réew mi leen nuyu di leen ziyaare. mu mel ne dikkaat nañ ci suñu émission waxtaanu koor waaye tamit indiwaat beneen tomb bi nag xam ngeen ne ñoo ngi ci dernier jour yi ci weeru koor gi kon dana jaadu dana yàlla ñu fàttaleen ko te mooy sakaatul fitri kon tomb boobu la ñu ñëw am yéene waxtaane ko waaye ànteeg al oustaz Serigne Cheikhouna Mbacké kon Serigne bi dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo bu ko defee ñu tàbbi ci waxtaan bi. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina muhammadin wa ala aalihi wa ashaabihi ajmaiin. mbokk yi fi ab jullit nekk ñu ngi koy nuyu ci juróomi baat yi nga xam ne lislaam mën ko boole te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. di leen wax nag ni comme ni ñu ko baaxoo woon rek waxtaan yaa xam ne ko daan na ko amal ci koor yi tey jii nag ni ko suñu Njaay waxee rek nekk di mujjantalu koor gi te bu waxee mujjantalu koor gi rek wax mburum koor te moo tax ñu fas yéene indi ak jotaay ngir fas yéene ci laa leen di suñu biir di indi ci ay leeral ndax li farata ci xam-xam rek mooy jullit bi lu mu toll rek daal di koy xam loolu rek mooy farata ci xam-xam te kon ñu ngi toll ci jamono mburum koor kon loolu tax loolu moo waral émission bi kon dañuy gàttal nuyoo bi rek dama dugg ci waxtaan bi incha allah. waaw kay jërëjëf sëñ Cheikhouna ni mu ko waxee rek jullit li ciy farataam rek lu mu ci nekk bu ci tollee rek mu xam li ci sariya wax kon looloo waral sunu émission tey mi jëmale ko ci tomb boobu te mooy zakaatul fitri di mbuurum koor ñu waxtaanee ko leeral li ci aju lépp ci wàllum ki koy génne ak fan lañ koy génne ak ñaka lañ koy jox ak tamit ki sart yi ci daje yu yëpp kon xam naa ne dañ njëkkanteeg waxtu wi rek bu ko defee nga leeralal ñu lépp li ci aju rek bu ko defee incha allah ñu mën see jëlee beneen bind bu bees. macha allah loolu day lu am solo ndax mbuurum koor day njëkk a bari ñoo dugg ci di ko leer day njëkk a xam baatu zakkaatu fitr baatu zakkaat yi moom bu ñu ko waxee ci luxa mooy at taharatu wal namaau wal barakatu wal matu ci luxa mooy laab ak dolli ko ak barke dolli ko xam ne am na bu ñu koy génne da koy barke da koy dolli waaye nag ak zakkaat bu ñu ko waxee ci istilaahu sariyan mooy xaqun waajibun fi maalin maxsuus li taatil maxsuus fi waqtin maxsuus te li taxqiqi ridallahi wa barakati wa taskiyati nafsi wal maali wal mujtama bu ñu ko waxee ci lu ci sariya mooy àq joo xam ne day war ñu génne ko ci alal ji di jagleel ñu topp yàlla boo xam ne da nga koy jagleel am waxtu woo xam ne ci da nga koy jagleel mu nekk loo xam ne jël sàkku ngërëm ak sellal dina sell sa bakkan kon baatu al sakkaat loolu mooy maanaam ci sariya ci istilaahu di sariya waaye baatu fitr nag moom ci luxa mooy bind mbéy ci moom mooy bind bu rafet waaye bu ñu ko jëfandikoo ci mburum koor day firi dog wala bu waxee sakkaatul fitri mooy bu ko aska ji nga xam ne mu ngay génne ci boo waree moom sakkaat moom mburum koor moom nag dafa am adilla yoo xam ne mooy tegtal dafa war kon bala ñëw dugg ci biir du ko leer ne indi adilla yi nga xam ne gis ni ci lañu sukkandiku ma ne ni lii daa war ndax xam nga da ngay daa war faaw da nga indi ay adilla yoo xam ne moo koy tegtale adilla yi bokk na ci mooy alquran suñu demee ci alquran yàlla suñu nii wax na qad aflaha man tazakka wa zakkara isma rabbihi fa salla foofu bu ñëwee ci borom xam-xam bi ñuy wax Saïd ibn Musayyib ak Omar ibn Abdul Aziz ñoom ñaar ñëpp wax na ni yàlla bi ñu qad aflaha man tazakka foofu mburum koor la jublu mooy woo zakkaatu fitr man tazakka boobu noonu mburum koor la kon bu dee ci alquran kon tey la ngoog waaye bu ndikkee ci xadis ba tey it ci xadis bi nga xam ne Ibnu Umar moo ko nettali mu ne anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam farada zakaatal fitri min ramadan ala naasi saaxan min tamri aw saaxan min sahirin ala kulli hurrin aw abdin zakarin aw unsa min muslimin Ibnu Umar dafa wax ne yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na mburum koor ci ramadan ci nit ñëpp muy saax ci tàndarama saax ci lorsu saax ci pepp ak saax ci boolu ngay dunde moo xam kooku gor la moo xam jaam la moo xam góor la moo xam jigéen la mooy képp ki ab julli rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a farataal nag yow nga génn mburum koor kon bu dee ci xadis boobu mooy tegtali ko mburum koor la war na
waaye ba tey mu dikk ci ijmaa ndax ginnaaw bu alxuraan jàllee xaddis jàll sunna jàll ijmaa mooy topp mu dikk ci ijmaa borom xam-xam yëpp moom dañ dëppoo ni mburum koor dafa nekk loo xam ne lu farata la lu war la ndax mooy li Ibnu Munzir wax. Ibnu Munzir mu nee na ajmaa kullu man naxfasu anhu min ahlil hilmi ala anna sadaqatul fitri faradun. Ibnu Munzir nee na mbooleem borom xam-xam yi nga dañuy wattu di jëlee ci ñoom ñoom ñëpp dëppoo nañ ni mburum koor farata la ñoom ñëpp dëppoo nañ di ba tey Isxaaq ba tey loolu la wax ñoom ñoo bokk leen su wax daanaka Ibnu Abdul Barr ba tey bu demee ci moom it ñoo bokk leen noonu kon ñun ñëpp dëppoo nañ ci ni borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni mburum koor dafa nekk loo xam ne lu farata la lu war ci bépp julli képp ci ab julli rek man ko doon ko war a génnee waaye moom ne am na ay sart moom mburum koor sart yoo xam ne moo tax mu daal lay war mooy surtout sart yoon ba ci njëkk mooy day nekk islam mooy yow mi nga génne nga nekk islam ñu jullit waaye fekk ab yéefara moom ko génnee du baax. ñaareel ba mooy duxuulu waqtil wujuud wa huwa xuruuju samsi min laylatil fitr. ñaareel mooy day fekk waxtu yi daal di jot waxtu yi mooy bu weeri feeñee ba jant bi soo weeri feeñ foofu lay wane kon wax ji gën a wér nag ndax am nañu ni du si kott boo xëyee suba foofu lay wane boo xëyee suba foofu lay war waaye wax ji gën a wér mooy jant bu soree ba ñu weeri feeñ rek daal di soree ñu suba la kott kon foofu la daal di wane jant bi soree daal di wane ndax xam fi mu war a day nekk lu am solo ndax xam fi mu war a li tax mooy dafa nekk fa am solo lu am solo mooy day am solo ci xale bi xam ne daa judd wala ki faatu wala ki xam ne ab yéefar bi daa dugg si lislaam ndax bu fekkee ni jant bi so la war bu weeri feeñ ba ni jant bi so na foofu la waree kooku xale bi nga xamante ne daa judd ci guddi gi kooku doo ko boo xëyee suba doo ko génneel ndax lan bi mu war fekk ko lislaam war fekk ko adduna xale bi nga xam ne daa judd ci guddi gi daa war ñu dugg ci guddi gi ñu judd ñu xëy ñu korte kooku boo xëyee suba doo ko génneel mburum koor ndax bi mu war fekk ko adduna su fekkee nag moom xale bi daa judd ci ngoon bi laata jant bi so jant bi door a so weeri feeñ kooku danga koy génneel ndax bi mu war fi la ko fekk donte ay waxtu la fi juddoo weeri wala ay minute kii danga koy génneel ndax bi mu war fi la ko fekk kon takk-takk yi mooy weer bi fi jiitoo xale bi dégg nga doo ko génneel xale bi waaye bu fekkee xale bi moo fi jiitu weer bi nag kon nag koy génneel bu dee julli bi tamit ba tey noonu yéefar bi bu dee ki xam ne daa nekkoon daa jant daa so mburum ko daal di war moom ci guddi gi la dugg ci lislaam kooku boo xëyee doo ko duñ ko génneel ndax lan lu ñu war fekk ko lislaam waaye fekkee ne moom nag moo daa tuub ci ngoon gi laataa jant bi so jant bi daal so yéen daal di feeñ kooku da nga koy génneel ndax lu ñu war lislaam da ko fekk ndax donte sax benn waxtu la jiitoo weer la dugg ci lislaam waxtu weer daal di feeñ wala sax ay minutes la dugg ci lislaam rek weer daal di feeñ kooku da nga koy génneel moom ndax bi mu war moom bi weer yi feeñ muy war ci lislaam la ko fekk moo tax ba tey ki nga xam daa faatu ba tey noonu ki nga xam ne daa faatu ndax weer daa feeñ jant bi daa soo weer daal di feeñ ñu burum ko war na moom mu faatu ci guddi gi kon boo xëyee soo da ko koy génneel ndax lan bi muy war lislaam la ko fekk bi muy war fekk na ko ci adduna muy dund moom bi muy war adduna la ko fekk boo xëyee da nga koy génneel waaye fekkee ne moom daa faatu nag weer door a feeñ kooku doo ko génneel ndax li mu war fekk ko fi kon kii faatu bu fekkee ne moom weer daa jant bi daa so ñu weer feeñ moom daal di julli mu daal di faatu ci guddi gi bu la xëyee da nga koy génneel ndax li muy war adduna la ko fekk bu fekkee nag moom daa faatu ba noppi nag war weer door a feeñ nag kooku kenn du ko génne ndax bi mu war fépp ko adduna fépp ko muy dund moo tax kon war gi xam heure bi mu waree ci am solo la ci xale bi wala ak yéefar bi ak ki nga xamante ni daa faatu kon foofu lay waree kon ñu ñetteel sàrt bi nga xam ne moo tax mu daal lay war mooy wujudu fadli am nafaqatihi wa nafaqati yaalihi moo da ngay am loo doy sa dund ak dund njaboot mooy suru feet bi ñu suru korte gi na nga am loo doy sa dund ak dund njaboot waaye fekkee ne yow da ngaa ñàkk ba sax li nga war a dundee ci korte gi amoo ko yàq li nga war a dundee yow ak sa njaboot amoo ko kon ba burum koor wàcc na la moom burum koor wàcc na la su la neexee mën ngaa dem lepp ko daal koy génne fay ko su fekkee ne yow booy fay doo am ab yoonam mën nga koo lekk waaye fekkee ne booy fay moom doo ci am ab yoonam kon teew muñ ci yow nga koy lekk moom teew moom mu ci yoon ci yow nga koy lekk kon ñetti sart yooyu mooy sart yi nga xamante ni mooy tax burum koor daal lay war waaye burum koor moom kañ la ko farataal moom kañ la ko yàlla suñu farataal suñu dikkee ci wax ji gën a wér te buñ toppee Ibnu Muflih xam ne mi wax ne mburum koor yàlla moo ramadaan la yàlla boole farataal ci ñaareel ak ci gàddaay yi mooy anna faradaha maa ramadaan fii sanati saaniya min hijri mooy ñaareel ak ci gàddaay gi la yàlla moom koor la yàlla boole farataal mburum koor ak koor la yàlla boole farataal ci ñaareel ak ci gàddaay gi kon ba tey bu dikkee ci Sayfu Basaam ba tey ñoo bokkul mu wax kon wax ji gën a wér muy mburum koor moo koor la yàlla boole farataal ko
ci ñaareel at ci gàddaay man bi yonte bi jógee Madina gàddaay ñu Madina ba am fa ñaari at boobu la yàlla farataal koor ci la farataal waaye mburum koor nga xam ne boo waree ba koor gi jeex ngaa di génne mburum koor waaye ban xikma moo tax yàlla farataal ko ban secret moo ci nekk moo tax yàlla farataal loolu jar a xam secret boobu mooy ñaar yi boo ko nekk ci tax yàlla suñu borom farataal mburum koor mooy tuhratan lis saa'imi wa tuhmatan lil masaakin tuhratan lis saa'imi mooy laabal aji woor ji mooy laabal ko ki nga xam ne daa wooroon sikk yi ñu naa def ci koor gi wala yi nga xam ne ko doon tere nga xam ne bu amee ci koor gi rek day tax na mu war a mate du ko matee mooy xonqol alaal la ba jëw ga ba def leneen ba foya ba caaxaan yi doon def ci koor yi yëpp ak rëcc-rëcc yi nga xam ne daloon na ko ci koor gi yëpp su génnee mburum koor day laabal rëcc-rëcc yi day laabal koor bu koor see wicc da koy laabal ci yooyu ba mu seet wicc moo tax sax bu ndikkee borom xam-xam yi ñu wax alwaqiya nee na moom mburum koor ni mu nekk ci koor maanaam mburum koor nga génne ko ci ramadaan dafa mel ni su jootu sëri ci julli rek dafa mel ni su jootu barasalaam wala xabla salaam ci julli maanaam boo jullee booy julli ba juum ñu digal la xabla salaam wala barasalaam boo ko su jotee ni xabla salaam boobee wala barasalaam boobu ni muy defaree julli gi nee na mburum koor noonu lay defaree koor moo tax mu wax ni sakkaatul fitri li ramadaan ka sujudi sahwi li salaati tujbaru noqosaana sawmi kama yujbaru sujudu noqosaana salaati kon mburum koor day laabal koor moom ibnu al-Waqi noonu la ko waxee moom ñaareel bi tax yàlla sa farta ñaareel xikma bi ci nekk mooy tuhmatan lil masaakin mooy leel miskin bi maanaam jëm miskin bi joxoon nga jox ko loo xam ne da koy doy ci bis bi bis korte gi mu am lu mën a dund nga xam ne dem di yalwaani su ko defee dina mën a toog moom ànd ko njaboot mën a dund lépp ñëpp dund mën a dund ñëpp dund nga xam ni du fi def di yalwaani fenn moo tax sax ñu def ko saax nga xam ne moom dina mën a am lu mën a dund ci bis ba ñaari bés yi dafa sax dina mën a am lu luñ ko dundee dina am luñ ko mën a dundee ndax loolu sax mooy fekk man tax ñu def ko saax loolu mooy fekk man bi tax ñu def ko saax li tax ñu koy génne saax ba loolu boo ko joxee mu mën a bari ba boo ko joxee miskin bi dina am lu mën a dundee ci bis bi ak ñaari bis ci kaw ndax daa bis yooyu ëpp nit ñi ko liggéey moo tax kon ñaari xikma yooyu bokk nañ tax yàlla si daal di farataal koor mooy laabal gi ñu laabal koor ak leen bi ngay jox miskin bi ngir am lu mën a dundee ak dugal mbégteem ci xolam waaye tamit bokk nañ mooy nit ki boo fekkee daa woor kooram da nga koy aj fekk génnoon mburum koor rek loolu koor nga da nga koy aj bu ko bàyyi jaar loolu lu wér a wér la loolu li mu wax ci wér la kon mburum koor xikma boobu moo tax ñu daal di farataal waaye ban waxtu la nga koy génne moom mburum koor waaw waxtu waxtu ixraaj yi waaw waxtu lay war nga daa koy génne waxtu boobu mi ngi war ci boo xëyee bis korite boo xëyee bala ngaa julli ji nga xëyee ba génne ko boo xëyee bala ngaa julli ji nga xëyee ba génne ko ndax Ibnu Umar wax na que anna nabi sallallahu alayhi wa sallam amara bi sakkaati fitri xabla xuruji naasi ila salaati mooy yax ni wala ay salaatul hiid Ibnu Umar muy wax ni sax dafa digle ñu génne mburum koor njëkk ñu julli bis korite njëkk ñu dem ci julli kaar njëkk ñu génn julli ji ñu génne ko daa ko koy jox ñu génne ko daa ko jox ko kay li tax ñu ko taamu ko li tax nag ñu digle heure boobu noonu mooy bu ñu toppee wax yi Ibnu Hubayrata nee na moom danoo bëgg nit ki boo ko joxee fàqir bi wala miskin bi ñu koy jox su ko defee moom dañ mën a préparer lu mën a jëfandikoo ko ci bis bi dañ mën a waajal lu mën a jënd ci lu mën a dundee ci bis bi loolu tax ñu koy génne njëkk ñu julli di korite waaye nag dagan na nga génne ko nag lu jiitu korite lu mel ne benn bis wala ñaari fan loolu dagan na ndax xadis bi nett la jëlee Ibnu Umar mu wax ni kaanu yaxtuuna qablal fitri bi yawmin aw yawmayni ne daan nañ ko joxe moom mburum koor daan nañ ko joxe lu jiitu benn fan ci korite wala ñaari fan ci korite pour moo dagan na nga génne ko lu jiitu ñaari fan wala benn fan ndax su ko defee ndax loolu day tax sax ki ñu ko jox gën ci mën a waajal lu mën a dugg ci bis korite bi waaye nag dëgëru na nga ëppal ko nag lu boobu fekk da koo génn lu bëgg ñetti fan waaye ñeent doo dugg juróom ko mbaa du baax moo tax ma laay juusu ak siyaada mala saalika bu fekkee da nga koo génn lu jëkk ñetti fan ci korite waaye ñeenti fan jëm juróomi fan kon mbaa du baax ma faaw ñaari fan wala benn fan la may rek ñaari fan wala benn fan la na may waaye moom mburum koor nag moom kan lay war maanaam moom kañ lay war yow nga génne ko kenn ku ne képp ki ab jullit da lay war ndax ci xadis bi yonent bi sallallahu wax ni xadis bi xam ne ñu ko jëlee ci Omar mu wax ne anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam farada sakkaatu fitri min ramadan ala naas saaxan min tamrin aw saaxan min sahirin ala kulli murin aw abdin zakaran aw unsa min muslimin kon képp kuy gor baa ngay jaam moo jullit muy góor muy jigéen kon képp kuy ab jullit rek buur koor war na nga génne buur moo dafa nekk lu la war nga génne ko ci boo ko mënee
ba tey yaa ko war a génneel képp koo xam ne ak dundam yow la war yaa ko war a génneel kon yaa ko war a génneel sa bopp ak képp koo xam ne ak dundam yow la war bu dee soxna yaa ko war a génneel moo xam benn wala ñaar wala ñett kenn ku ne yaa ko war a génneel sa njaboot yaa ko war a génneel moo xam dañoo bari moo xam dañoo néew bu fekkee ne ñoom amuñu alal ñu ko mën a génneel seen bopp yow yaa leen koy génneel yow waajur bi yow baay bi su fekkee ne ñoom nag am na alal ñu ko mën a génneel seen bopp kon ma wàcc na la moom c'est ba tey nit ki ay waajur bu fekkee dañoo ñàkk mun ñu koo génneel yow yaa leen ko war a génneel bu fekkee say waajur nag am na mën nga koo génneel seen bopp kon la yow wàcc na la doo leen ko génneel kon burum ko farata la ci bépp jullit boo xam ne mën nga ko tey kenn ko yaa ko war a génneel képp ko ak dund yow la war yaa ko war a génneel bu dee koo xam ne ak dund warul la nag doo ko génneel moom doonte dafa nekk sa biir kër sax doo ko génneel ndax sa dund war ma boo génn daanaka sa soxna ak sa njaboot yooyu daanaka seen dund def say waajur bu fekkee doo ñàkk waaw boo ci génnee noonu daañu gis ne sa dund warul la ñu bokk ak ñooñu nag moom koo xam ne ak dund warul la doonte dafa nekk sa biir kër sax waaye ak dund warul la rek kooku soo neexee boobu ko génneel su la neexee mën nga koo génnee ngir sàkku tiyaaba nag waaye nag warul la moom mën nga koo génnee ngir sàkku tiyaaba ak def lu baax waaye nag moom na nga xam ni warul la moom mburum koor ci lan lañ koy génnee mburum koor yéen deux cent dafa cité woon juróom-ñeent yoo xam boo demoon ci risaala sax ci yi lii mën na ko ci yàqu juróom-ñeent mel ni mooy pepp ak ceeb ak mboq ak suuna saaño ak tàndarma raisin ak fromage juróom-ñeent yi bari yoo xam ne yéen deux cent lii mën na di juróom-ñeent yaay xool ban ñam moo ëpp lu ñu dundee foofee nga génne ko ci dangay xool dëkk ba nga nekk ban ñam lañ ëpp lu ñu dundee bu dee pepp lañ ëpp lu ñu dundee nga génne ko ci pepp bu dee tàndarma nga génne ko tàndarma bu dee ceeb nga génne ko ci ceeb bu dee mboq nga génne ko ci mboq bu dee raisin wala tàndarma yëpp rek lu ëpp lu ñu dundee ko nga génne ko ci moom nga génne ko kon bu dee suñu fii moom mën nga ko bu dee suñu fii mën nga ko génne ceeb ak mboq ceeb wala dugub rek ndax daanaka ñaar yooyu moom ëpp gën a bari moom bu dee ceeb ndax bu dee dëkk taax moom daanaka ceeb lañ ëpp lu ñu dundee te bu ko génnee ci dugub dina baax bu dee dëkk àll yi moom ñaar yi tax na ñoo bokk ndax dañuy dundee ceeb bari na ñu nga dundee laaj ci wàllu mboq wàllu ceeb wàllu dugub ba tey bari na waaw jàppal naa bu dee suñ fi yow mën na ko génne ci ceeb ak dugub ñaar yi boobu ci génne la dina baax ñaar yi boobu ci génne la dina baax teew boobu ci génne dina baax moom nag ñu tolloog saax lay tolloo bopp bu ne bi saax bu koy génneel saax mooy tolloog ñeenti am daat mu ñeenti mudda te mudda bu ne wax nañ moo tolloo liibar kon man ne moo tolloo ñaari kilo teew nag di nga dégg ñeneen ñuy wax naan ñaari kilo liibar te ñetti kilo boo demee ci waa Màkka jëm na moom ñoom da nga koy jàppe ñaari kilo liibar ba ñetti kilo sax waaw bu dee suñu fii moom mooy ñaari kilo moom kon mënoo jàpp ñaari kilo ndax kam dana wax ne saax ñaari kilo saax moo tolloo ñeenti am daat te mudda bu ne moo tolloo liibar kon ñeenti mudda mooy ñeenti liibar te ñeenti liibar mooy ñaari kilo kon moo tax am ñuy wax naan kon nu mu mën a ëppee ñaari kilo dinañu jaaxal lool kon mën ngaa jàpp ne daal mooy tolloo ñaari kilo kon bopp bu ne ñaari kilo bu dee yow génne ko ñaari kilo sa soxna bu dee benn wala ñaar ñett kenn ko nga génne ko ñaari kilo sa njaboot moo xam doon bari moo xam doon ñëw kenn ku ne ñaari kilo bu koy joxal bopp bu ne ñaari kilo bu koy nattal bu dee ci pepp nga génne ko ñaari kilo pepp bu dee ceeb nga génne ñaari kilo ceeb bu dee tàndarma noonu bu dee raisin noonu bu dee sultu wala sulu saa yooyu yëpp rek nga génne bu dee bësi ak yooyu yëpp rek nga génne ko ñaari kilo lay doon moom bopp bu ne ñaari kilo teewul nag boo dikkee ci borom xam-xam yi am na ñuy wax naa mën nga ko génne ci xaalis am na ñoo mën ngaa xool kam ko bu dee da nga ñaari kilo yi nga war a joxe bopp bu ne ñaari kilo la ñaari kilo yi mën ngaa xool lu mu war a jar ci xaalis rek nga génne ko ci lu mu war a tolloo ci xaalis nga génne ko ci bu ne ñaari kilo tey bu ne comme tey bu ne 1000 francs la jël ñaari kilo ceeb la ñaari kilo 1000 francs nga def ko bopp bu ne 1000 francs bopp bu ne 1000 francs am na ñu wax loolu waaye nag xam nga ne daaw boobu mu jërul jàpp la gën mooy bu ko def ndax lan ndax fekk ndax ñooñu dañoo sukkandiku ci ni boo ko joxee fàqir waa miskin moom da koy jaay rek xaalis la gën a yittewoo da koy jaay rek kon moo tax ñoom ñu ne mën ko génne ci xaalis te boo toppee daayir googu bu ñu nee ba jëmmi jamono ñeneen borom xam mën nañoo ñëw indi leneen loo xam ne day waar lool ndax ñeneen borom xam mën nañoo ñëw ne léegi boo ko joxee xaalis da ci togg rek da ci togg am lu mu dund rek kon ba moom naa bàyyi bis ko rek naa ci bu ab bool rek yor ko ñu demaat bay beneen jamono yeneen borom xam jiwaat ni léegi kat boo ko ci bëree jox ko rek fekk mu day togg dafa yàqoo rek naa ko def naa jënd ñaari mbuus yi glace ba la ñaari butéel boisson jox ko kon moo tax taayir boobu moom jël jàpp ndax bu ñu ko jàppee man noo dem ba kenn du xam ne bul ko lu ñu nurootee ndax lan bi yonte bi sansan di sant bi ko yonte bi di ko farataal booba xaalis amoon na wurus amoon na dafa bàyyi yëpp daal di cité ay ñam ni ñam yi da nga ko ci génne yaay xool ñam yi ban ñam lañ ëpp luñu dunde foofee nga génne ko
kon la gën mooy nga génne ko fa ko yónte sansam bàyyi woon rek kon la gën mooy nga génne ko foofee fu ko yónte bi sansam daal di bàyyi woon rek nga jox ko mu koy jox moom bu koy jaay ko bu koy saraxa ko bu koy jox ak jul jox ko waaye bu sa yoon nekk daal génne ko fi la ko yónte bi santaane jox la ko yónte bi sant génne ko ci loolee nga jox ko jox sa jàmwaat lu mu koy def nag bu sa yoon nekk moom kon li gën mooy nga def moom da bañ a topp li borom ñenn ci borom xam-xam di wax naa mu ngi ko génne ci xaalis ndax boo dikkee ci xaalis boobu sax am na ñoo xam ne sax am nañu ni boo ko ci génnee du baax am nañu ni fekkee da ngaa bàyyi la yónte wax dem xayma ko ci leen génne ko du baax moo tax sax bu ndikkee ci Abu Daawuda nee na xiila li Ahmad wa ana asmo ata darahim yaxni fi sadaqatil fitri xaala aqaafu an la yusira xilaafa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam nee na Abu Daawuda nee na dama waxoon Ahmad lu ko laajoon te moom mi ko doon dégg laaj ko am ku ni ko man ne mburum koor ci xayma laa ko jox maanaam ci xaalis laa ko joxe daal mu ni ko loolu ragal naa ne du la doy ragal naa du baax de ndax jiwoo bi nga jiw sunni ndax yéen daal cité woon ay ñam kon yow boo fekkee da ngaa bàyyi ñam yi dem génne ko ci wurus dem génne ko ci xaalis wala naa ma ko ragal naa ne du baax ragal naa ne kon loolu du baax moo liggéey Ibnu Hasan ba tey moom loolu la wax nee na ba tey ñoo bokk lu wax nee na bu mburum koor bu fekkee da nga koo génne ci leen xayma ko ci leen génne ko ci lu mel ne xaalis wala lu mel du baax nee na du baax kon du baax ba tey bu ndikkee ci Ibnu Hasan loolu la wax ba tey bu ndikkee ci imaamu Nawawi moom loolu la wax imaamu Nawawi rahimahullah ne laay gisee alximata fi fitrati hindana wa bihi xaala Maalik wa Ahmad wa Ibnu Munzir imaamu Nawawi moom loolu la nee na moom burum koor bu fekkee da nga koo xamante leneen daa koy génn nee na bu nekk ñun moom du baax te nee na loolu la Maalik wax loolu la Ahmad Ibnu Hanbal wax loolu la Ibnu Munzir daal di wax te ñun ngirum Maalik la bokk te ñun ci ngirum Maalik la bokk xam nga loolu la Maalik wax Ahmad Ibnu Hanbal loolu la wax Ibnu Munzir loolu la wax moom imaam Nawawi ba tey loolu la wax nee na burum koor bu fekkee da nga koo xayma ci leneen daal koy génne kon baa du baax kon nan moo loolu noonu kon baa du baax kenn rek mooy ki nga xam ne dëppoo na ci moom mën nga koo génne ci xaalis mooy Abu Hanifa moom d'accord na ci loolu mais yajuuzu wa hakaahu Ibnu Munzir an Hasan al-Basri wa Umar ibnu Abdul Aziz wa Suuri xaala Isxaaq wa Abu Suuri laa tujzi illaa inda daruri bu dee Ahmad ibnu Hanbal moom Ibnu Munzir nett na jëlee ci Hasan al-Basri ak Umar ibnu Abdul Aziz ni ñoom ñaar wax na ni Abu Hanifa moom daga na nga génne ci xaalis ci xayma ko ci leen daal koy génne moom kon day mel ma daga na nga génne ko ci xaalis wala loolu waaye boo dikkee ci As-Suuri sax ak Isxaaq ñoom li ñu wax moom nee du dagan bu ko di ko génne ci xayma leen lu dangaa dem ba lor lu lor fekk lor a ko waral moom dina la may nga génne ko ci xayma leneen nga xayma ko ci xaalis wala daa koy génne waaye bu dul loolu moom duñ la may nga génne ko ci xaalis da ngay dem nga génne ko la yónte ko waxoon kon li ma doon wax mi ngi noonu kon la gën mooy nga génne ko nga yónte bi santaane woon muy ñam yi nga jox ko ba mu koy jox lu mu koy def nag bu sa yoon nekk bu koy jaay ko bu koy maye ko bu koy sarax ko bu koy jox ko waaye bu sa yoon nekk moom ndax comme que am na borom xam-xam yooyu ne boo ko génnee ci xayma du baax kon war ngaa sàmmante wax yooyu te bañ a topp li borom xam-xam yi jamono ji li wax kon mburum koor ci loolu la koy génne moom mburum koor moomu nag ñan nga koy jox maa boo ko génnee ci ñan nga koy jox moom mburum koor ñu ngi koy jox ki nga koy jox mooy da nekk gor nekk jullit da nekk faqir da nekk koo xam ne faqir la nekk koo xam ne bis ni tamit da nga miskin mooy faqir wala miskin nga koy jox faqir mooy koo xam ne yor na ab dund sa waaye li mu yor mënu ko dund ak nga xam ne mënu doog at mu lëm moo xam ne dara dugg ci poosam mu dundal muy dundee alalam te amul fenn mu ko aju na amul kenn ku ko yoral bi kooku mooy faqir miskin nag mooy koo xam ne sax reeru tey bii sax amu ko nga xam ne sax bu mu tey ci dëkku këram kooku mooy miskin kon ñoom ñaar ñu la koy def mooy faqir ak miskin waaye dañuy sàtt ci ñoom ñaar day nekk gor nekk jullit nag day nekk gor nekk jullit mais bu dee am njëkk doo ko jox bu dee jaam doo ko jox ndax mburum koor wuute na ak asaka xam nga bu doon asaka moom am na ay wax sax yu ñu ci wax ndax mburum ko ndax da nga ko jàppe tam asaka carrément nga xam na nga ko jox juróom-ñeent ñi Alxuraan moo woon innamaa sadaqaatu lil fuqaraa juróom-ñeent ñooñu ndax da nga leen ndax ñoom nga ko séet jox leen ko waaye am na ñu ne déedéet am na ñu déedéet doo ko jox ñoom ñu ko jox yi nekk faqir rek wala miskin rek mais ñu laaj waxoon mais ab jaam wala mel ni ku ñu mii ma la xol koo xam dama mii ma la xolo boobaa ñun bokkuñu wala koo xam ne te liggéey yooyu waaye daal bu fekkee ne koo xam ne ab jaam la mais mën na ko jox wala koo xam ne ab jéego bi door tuub la dugg si saa kooku mën na ko koo jox faqir ba tey mën na ko koo jox miskin ba tey mën na ko koo jox waaye ñi ci des nag mu am maa ñooñu mënoo leen ko jox moom dégg nga
ñu des am na ñooñu kooku mënu leen ko jox ak daf te mburum koor fekkee da nga ko jox koo xam ne yooyoo ko nekku fàqi nekku miskin kooku atte ku génne sarax rek ngay amee waaye amoo tiyaaba yoolu ku génne mburum koor amoo yoolu tiyaaba ku génne mburum koor su fekkee nag ñi ma wax ne xam nga leen ña nga ko war a jox xam nga leen mën ngaa dem nga jox leen ko mën ngaa dem nga jox leen ko su fekkee ne ñooñu la xamoo leen mënoo xamoo ñi nga ko war a jox nag kon mën ngaa génne dem xool lu mel ne sëriñ ba nga jox te sëriñ ba nga jox ko dem jox ko ñu xamal ko ni ko lii mburum koor la wala imaamu foofee wala borom xam-xam boo xam doy na nga dem jox ko ne ko lii mburum koor ma bëgg nga joxal ma ko ñu koy yelloo su ko defee moom bu ko joxee sa jaan wàcc na su ko joxewul nag yooyu sa jaan wàcc moom bu ëllëgee mën a yàlla suñu doon topp rek waaye yow ma sa jaan wàcc na kon bu fekkee yow mënoo ko joxee sa bopp xam ko ñu koy joxe ndax boo ko joxee koo xam ne yëloo ko rek du baax kon mën ngaa dem ci borom xam-xam bu la doy baax si sëriñ ba nga xam ne ca nga jokk wala sax borom imam foofu nga dem jox ko te boo ko joxee na nga ko leeral ni ko mburum koor la ndax fekk tey da nga koo génne ci xaalis jox ko moom mën naa jàpp ni mën na ko jàppale rek ba tax mu jëfandikoo kon na nga ko leeral ni ko mburum koor la ba mu xam ko su ko defee nag moom bu ko joxee bu ko jàllee jox ko ñam ko war a jox yow moom sa jaan wàcc na su ko joxul ñam ko war a jox nag yooyu sa jaan wàcc moom bu ëllëgee moom la yàlla ñu topp rek mu dee dem sa waram kon mbokk yi mburum koor kon tënk yi la ci doon leeral muy kon loolu ñu gàppale ko rek ngir bañ a guddal waxtaan wi ndax wax naan addila yi nga xam ne mooy tax mu lay war ak sàrt yi ak lan la koy génne ak kan ak kan lay war ak nan lay toll ak wuute gi am ci borom xam ci xaalis wala ci xaalis kon dañuy gàttal waxtaan wi rek di ñaan yàlla def ñu dégg ak ko jëriñu di ñaan weer koor ñu fekk ay yoon yoon kenn bañ a manqué ay yàlla suñu nangu ñu suñu koor ngeen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf suñu seex naa mu mel ne tomb bi ñu sàkkoon ci yow macha allah leer na naññi wax dëgg fa yàlla képp koo xamul woon xamal nga ko waaye tamit ko xamoon tamit fàttali nga ko di ñaan yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp waaye tamit nangul ñu koor gi ak mboolem jaamu yàlla yi ci aju baak Cheikhul Khadim kon yaakaar naa ne mbokk yi kon loolu moo nekkoon asakay mburum koor kon yaakaar naa ne wax na lépp lu ci aju ki nga xamante ni moom lay war waaye tamit suruut yi ci daje waaye tamit xikma bi ci nekk waaye tamit wuute yi nga xamante ne am na ci borom xam-xam yi ci wàllum dañ koy génne ci ñam wala ndax dañ koy génne ci xaalis kon day mel lépp lu ci aju woon rek leeral na ko naññi xanaa di koy jaajëfalaat bu baax a baax rek di ko wax cant ak ngërëm ñel na sa jëmm ji waaye tamit di ko ñaan suñu borom guddal fanam wéréel cëram te mottali ay yéeneem ak i naalam bàkki Cheikhul Khadim ba yéene ji am liggéey lislaam ak yéene ji am ci jëfal xam-xam suñu borom may ko ci lu kawe njortam kon day mel ni lii moo nekkoon sunu jotaay bu mujj ci muhadaraat ramadan yi nga xamante ni dañ na ko taxawe waaye tamit di ko ànd ak yéen ci seen bi di Kati TV kon ñu ngi leen santaat bu baax a baax di leen jaajëfal di sàkkuwaat ci mbokk yi bu baax a baax ñiy abonné waaye tamit di sem tey partagé ngir njariñ li gën a yaatu kon ñu ngi leen a jox dig daje incha allahu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu